am fit bobu lañu ragné ci frappe France dégage gis nañ leen samedi beulé ngeen dem amone ngeen sax arrestation bu ngeen di dem assemblée nationale pour waxtan bi nga xamantene nguur bi mi ngi ko doon teunk ci poste premier ministre ñu gis ni arrestation amna ani nan la démé waaw ñun d'accord ñu won ci président Macky Sall li mo na mon def supprimer poste premier ministre ndax té dañu japp né day yok dolé wam mom on ñu suñu gis gis moy adina tollu na fo xamné askan wi lañu wara yok dolé wam pa ñu fal ndax té ñu fal comme ñu ko doon waxé sank dañu def sen bop ay jaraf yu ndaw ay firawna yu ndaw ay yalla yu ndaw alors que ñom ay surga dong lañu ngir won leen né ñom ay surga lañu askan wi lañu wara dolel pa ñom président de la république 1960 ak légui bour la muy boum di boumi il nomme à tous les emplois civils et militaires mom moy contrôler exécutif moy contrôler assemblée nationale moy contrôler tamit yone justice comme neex lañuy tej comme neexul duñ la tej mu tej khalifa mu tej karim wad waye nak bu kenn lal omar ñebbe at mi nga xamné mo né day jënd kilo ñebbe 4500 bu kenn lal mamour diallo bu kenn lal mbay product 29 milliards donc koku nonu buñu bëggé sénégal jëm kanam buñu bëggé yoon am fi buñu bëggé ñu saytu sénégal ci anam bo xamné dafa deppok jëriñu askanu sénégal mom président de la république ñom député ñom conseiller ñom maire fokk ñu wañi sañ cër delo ko askan wi jox ko askan wi lolu mo taxam ñu demone assemblée nationale woné suñu ñak and ak lolu and ci ak suñu mbokk FDS ak COS M23 ak ñeneen ñu japp ñu ñu tejj ñu bon démé ñu mu démé ñu ëpp ñu doolé jaay ñu ko mu def passage en force jall les suppression premier ministre waaw ñu continuer xex bi rek ta fasiyene wu len baye da ngeen di continuer te gis nañ ñu ñom seen biir li ñu bëgg lañuy jallal kenn mënu ci dara waaw légui est ce que amul do len taxaw setlu xol na ni même bo len xexé tamit ñom luñu bëgg lañuy jallalé ngeen xoli benen moyen bo len def xam nga mu ngi melni nga ne ma tay ci jamono njam comme ñi nga xamné ño doon jaay suñuy mam ñoñu ëpp doolé tek ñu fitna di ñu note waaw est ce duñu xol leneen ah jamono njam wala da nga and ak njam wala andu ak njam amul benen pexé légi nak ban pexé ngay def xex rek wala da ngay xex pour jogé ci njam nga sensibiliser nga conscientiser wala nga njalo njalo moy nga and ak ñi nga xamné ñoo la tek njam moy li président Macky Sall moy Ouattara di def ak Toubab bi di def ak Nasaran si di def ak ñi ñuy note moy njalo jamono colonisation ñaari pexé rek mo am amul ñett xex wala collaborer xex wala njalo jamono bi itam lolu mo fi am donc wala dañuy tok setan ñuy toroxal suñu ay baykat di toroxal suñu ay samkat di toroxal ñepp ñi nga xamne ño nek ci askan en tout cas li ci ëpp ñen ñi di jëriño manam lolu wala ñu tok setan légui nak waw amna réflexion buñu wara def waw xeyna lan motax manam sénégalais tok lan motax ñu bari bouger wuñu lan motax lan motax lan motax waaw question yoyu c'est sûr que ñun laaj yoyu dinañ ci gestu waye gestu bi mënul tekki bayyi xex bi gestu bi mënul tekki tok baña bëré gestu bi rek xeyna pour gëna ñongal bëré bi la pour gën ka wuyal pour gëna dajalé doolé yi nga xamné moy mënu wax président Macky Sall ak ñi mu andal stop dafa doy li mënatul nek ba ci li ñuy dund jamono ji ñu ngi ray jigéen yi ñu ngi ray ku dul jigen ñu ngi ray xalé yi ñu ngi ray handicapé yi fi amul karanga fenn mais lolu mëno ko comprendre te bolé wo ci itam né Sénégal un policier pour plus de 5000 habitants mo fi am ben policier pour plus de 5000 habitants policier bobu mëna assurer karanga juromi jouni habitants alors que norme c'est un policier pour 1000 habitants mais lan motax Sénégal mo am un policier pour plus de 5000 habitants mais c'est parce que dañu sét dañom njit yo xamné dañu bayyi doxandem mi ak yi musuñu alal ni ci ëpp ñobuko astu bi fi dess président de la république mu ciëral bopam 8 milliards par an fonds politique luma neex la ci def mu ciëral tamit ay fonds politique président assemblée nationale mu ciëral ay fonds politique président HCCT di taxawal ay kurel HCCT yo xamné amul benn njëriñ ci askan wi ludul seddo patio sen biir di jox ñi nga xamné ñoy jëkkeur wala jabar ci diplomatie wër bu nek 500 000 par mois mu na continuer limbi lolu motax amuñu un policier pour plus de pour 1000 habitants donc ça veut dire que
tant que régler wuñu les questions de sécurité dinañ continuer di ray doomu adama dinañ continuer di satch nak ak bay ak juru en fait suñu ay baykat ak suñu ay samkat dinañ continuer di dajji ay kër ay magasin ak yoyu karangé du fi am te mënuñu wék lépp ci loxo yalla. Donc lolu bu amé man sama jabar ñu mën ko violer man sama dom ñu mën ko ray satch ko def ay sacrifice wala lénen mais mënuma tok sétane mënuñu tok sétane. Donc xex bi fokk mu woy ndax tax ñun dafa leer nañ ci suñuy gëtt né notel bi mo waral karangé amul ndax té bo jëlé manam suñu xaaliss diko jëndé ñëbbe 4500 mais fan ngay amé xaaliss bu doy pour dab banéxu askan wi ci walu karangé ci walu njang ci walu wërgu yaram mbossé tay manam téméru tout tank bu nek bu wara dem ci préscolaire ñaar fukk ño fay dem ana jurom ñett fukk yi manam 80% yi parce que amuñu ay enseignants yu doy amuñu ay cases de tout petit yu doy lolu bakagn xex bi mo fukk mu woy xex bi fukk ñu woyal ko xex mi nak woyal ko bokk na ci sensibiliser conscientiser c'est vrai que ñu ñuy japp ñu ñuy buntu xatal ñu ñuy def li mais say buñu jappé nit yi ñu ngi nan lan motax ñu japp len donc nécessairement nit yi dinañ gëstu né ah lan moy APE ah lan moy France CFA ah kon ndekété ben policier sénégalais mu ngi def liggéey juroomi policier kon ndekété Sénégal mu ngi am ñaar fukki neurochirurgien kon ndekété Sénégal ñaarilu université bu ëpp doolé ci Sénégal mu ngi tuddu université virtuelle du Sénégal manam amuñu ay classe yu doy ak jàngalé kat yu doy motax ñu nane université virtuelle du Sénégal lolu moy wax ji donc sensibilisation bobu ak ñeneen ñi nga xamné ñom itam ci seen façon ci seen yoon ñu ngi def sensibilisation ñaar yoyu bu dajewé am nañ yaakar né day yéx rek way du fanal all xelu li ëpp ci doomu Sénégal goor ak jigen dina leer nañ ci né dafa jot ñu jëlé fi notel ci réflexion bi nga wax sank ci lay jël wat parce que bu féké ni yeen di ngeen wara tek do len tek sax xex bi comme ni ngeen wax da ngeen di xex chaque jour mais da ngeen wara am ay question yi ngeen posé parce que tay buñu gissé Macky Sall amane deuxième mandat te ngeen di xexal population bi baykat bi nek ci all bi voter Macky Sall dina ñu laacc est ce que baykat bi sonuna ñom ñi nga xamne ñoko reconduire bu fekkon sonna nañ comme yeen ni ngeen ko gissé ni di len xexal est ce que war nañ reconduire Macky Sall mu am deuxième mandat waaw ñun suñu gis gis ci deuxième mandat bi président Macky Sall am ñaar la benn bi moy lu leer nañ ci suñuy gëtt président Macky Sall dafa def putsch électoral président Macky Sall dafa def hold up électoral manam dafa fokkati élection yi loolu dafa leer nañ donc koku nonu bo amé gis gis bobu mëno kon jël responsabilité yépp def ko askan bi bu jaarone yoon président Macky Sall du am deuxième mandat wala bu am deuxième mandat dina dem deuxième tour wayé avant élection yi dafa tek li muy tek fexé ba avant élection yi wor ko né dina jall bësu élection bi tamit mu jënd ay nit xam nga loolu bon ñun mënuñu ko considérer dal président Macky Sall ci suñu gis gis dafa sacc élection yi ñaarel bi sacc na élection yi mais c'est vrai que amna une partie de la population sénégalaise bu and ak mom waye loolu mëno ko xayma bu baax parce que bu fekkee élection yi jaarul yoon mëno xayma kan moo voté te yàlla tax xam nga tey jii nii boo waxee nit ki ne am na 5 bulletins ci bureau de vote bi boo maanaam boo ma votelee boo indee yeneen ñeent yi d' accord ma jox la 5000 xam nga loolu maanaam du xayma du base bu clair boo xam ne mën nga xayma ndax askan wi bëgg na Macky Sall te tax mën na bëgg Macky Sall te yàlla tax boo waxee nit ki ne boo ma votelul mën nga ñàkk sa bourse de sécurité familiale xam nga loolu mënul nekk loo xam ne ñun en tout cas mën nañ ci sukkandiku pour xayma ndax askan wi dafa votel Macky Sall te yàlla tax ndaxte boo waree ngalab askan wi da nga koy ngalab ci base yu leer nañ askan wi tamit dafa sonn tamit ñun loolu dañ ko comprendre juróom fukki at politiciens yi di leen di këli-këlee tey ñu ngi fii suba ñu ne fële tey ñu wax lii suba ñu tub ko tey ñu yekk yu mel ni xeme Macky Sall ci ëllëg sa ñu ànd ak moom tey ñu yekk yu mel ni xeme Abdou Diouf ci ëllëg sa mais askan wi da koy gis à un moment donné ci askan wi ñaar moo leen di tënk bu ñu gisee loolu yëpp yàlla xam nga lan la ñun nañu toog suñu kër faf sax du ma dem voté mooy li ñu wooyee apolitisme ñaareel bi mooy xam nga lan la ñoom ñëpp benn lañu mën naa xool man naka laa toyalee sama ceeb naka laay niinalee sama ceeb donc ku ma jox 5000 ma fatal la kan moo am 5000
moy ñi nek ci nguur gi donc motax ñun askan wi mënuñu len ngalap trop parce que ben président Macky Sall dafa sacc élection yi ñaar politiciens seen walu bop gis nañ fi lu nek ana ñom landing safane ñi nga xamne amono jamono yo xamne askan wi da ci amone yaakar ñu dem ba jëm jamono ñu dégg né landing safane dañ ko jox wër bu nek 30 millions par mois xam nga lolu askan wi ñen ñi duñu gis lolu dégg lolu ba paré né patané tek dañu xam nga lan la bayyi nañ wala ku ñew baxna waye nak la ñoy jox xaliss donc lolu motax deuxième mandat bi am non lañu défé politique fi ci Sénégal té lolu tamit bokku na ci luñu wara soppi voilà légui ak yeen moyen ngeen xalaté ni mën ngeen ko soppi ben bi sensibilisation information bo xamé na nga xamlé fokk ñu yété ndax té waxtaan ci lepp xaj ci bir waxtaan bobu ñun suñu gis moy doomu Sénégal yi goor ak jigen mak ak ndaw dañu wara waxtaan itam pour xal yoonu Sénégal bu bess légui nak fo nga am projet manam projet politique ñun japp nañ né wat nañ par exemple wañi manam ciëru président de la République ciëru monsieur le maire waxna ko fi sank ciëru député yi ba paré dolel d'accord li nga xamné mom moy sañ ak ciëru askan wi benen bi moy war nañ xol système bo xamné manam duñu mettre l'argent au cœur de la politique du khalis ko peu khalis moy gagner parce que bu fekke mbiru khalis la bon les dés sont pipés d'avance manam mbir mi jarul beure manam ko leppale khalis moy gagner c'est pas ko leppale gis bu baax c'est pas ki nga xamné mo la gëna baxlé manam projet c'est pas ki nga xamné dafa convaincre askan wi waye ko xamné dafa am khalis budé politique lool la Sénégal ak yeen rew dinañ way ci lolu donc wañi le poids de l'argent bokk na ci wañi le poids de l'argent par exemple ñu né député dotul fayé ko 1 million par mois mais bay kat bu nek député na nga dem sa tol mais ki ndaje assemblée nationale bu amé nga ñew assemblée nationale bu réunion assemblée nationale jéxé nga déllu sa tol jangalé kat bu nek député bu réunion jéxé na nga déllu sa classe ñaar lay tax ñaar lay indi ben bi di nga xamné yow muy jangalé kat bo xéxul assemblée nationale pour que état bi doole jangalé kat yow di nga continuer torox waye bo xassé ba am 1 million par mois yow bu la nexé na école bi yaxu na jang bi yaxu yow yaangi fayeku diru juromi at wèr bu nek 1 million donc ben dina assainir la classe politique dina tax kep ku ñu fal nga dem ci assemblée nationale ah yow mi bay kat bo xexul assemblée nationale do am jiw de do am engrais do am souf waye yow bay kat ñu jël la dila fay 1 million par mois bu la nexé na mbay mi yaxu bu la nexé na jiw baña am yow am nga sa 1 million bo xamné lénna la mekk di nga am jiw donc faut que nous changer notre manière de fonctionner donc ben nous pour ñun ñi nga xamé ñoy ndaw yi nañu wañi xaaliss nañ leen jox par exemple ay indemnité de cession to bay leen gëlen di jox ay 1 million dina tax ñom ñu gëna gor gorlu dina tax itam xaaliss bobu ñu dogal ko fenen ci karange ci wërgu yaram ci njang ci yenen ak yenen ci sage femme ci gynécologue donc amna pour ñun ay politique yo xamné buñ ko défé dina tax politique bi sel dina tax askan wi fal te bëgg tax dina tax itam ñi ñuy fal gëna gor gorlu ndax té buñu gor gorlu wul ah manam duñu enrichir sur le dos du contribuable sénégalais donc manam politique wala parti politique du don un moyen d'enrichissement en fait personnel du don ab GIE bo xamné voilà da ngay tek tegi ci xex bi lañu dess toujours ki sañ la semaine passée gis ben front bu bes bu juddou muy front pour la libération de Khalifa Sall muy signé une pétition ñu gis la ci bir sen conférence de presse ani ban rapport nga sék ak Khalifa Sall bo mëna dëgg Khalifa Sall mësuma ko gis Khalifa Sall mësuma wax ak mom mësuma jakarlo ak mom mësuma wax ak mom téléphone xawma sax fu mu dëkk ci adina bi donc mak Khalifa Sall sék ku ñu dara bokku ñu dara dafa fekk rek né li mëna wax sank dañu wara ji wala dolel ci xelu citoyen sénégalais yi solidarité dañu wara ji ci sen xel gis lo xamné du deug du yoon dañu wax né du deug du yoon lolu dafa am solo sinon li ram sa ñak bi la jëm
li fi jëlé mais Karim Wad li fi jëlé ki nga xamné mom moy Khalifa Sall ah yow mi di bado la yow mi di ouvrier yow mi di baykat yow mi nga xamné néko maire néko doomu président de la république muso nek ministre amo carnet d'adresse international dou la fa baye li moy wax ci li dal Khalifa Sall du deug du yoon Khalifa Sall otage politique la Khalifa Sall prisonnier politique la jaay ko doole upp ko doole ne ko rap ci kasso ndax lan len donc bu nekké candidat meun na wañi sama wërseuk am deuxième mandat donc du dara ndax té li nga xamné mom lañu wax né moko def budé moko def am na ño xamné ñu ngi def lu ko upp doole té ñu ngi tok fi ñu bayi len ñu né tek ñu né meng ci sen dossier président de la république ci bopam né man may tek sama tionch ci dossier buma neex dossier bu neexul nak ma teggi sama tionch moy bu Karim Wad moy bu Khalifa Sall moy bu Ousmane Sonko moy bu kenen ak kenen ak kenen donc ñaawteef bu amé lo xamné doppowul ak yoon bu amé dañu wara and jakarlok fexé li dañ fi parce que bu fi bayyi kenn tous les sénégalais sont en sursis sont en danger lolu mo waral kon faw ñu and ñun ñi nga xamné xamnañ né li du deug du yoon même pour wa APR sax baxul ndax té buñ ko bayyi way ñom day yex way du fanal all mais dinañ joggé ci nguur gi buñ fi bayé système bo xamné Sénégal bo xamné ku am doolé nga jaay ko sa morom donté du deug mais yow mi sax tay yaang ci bénéficier waye ëlëk bul xol bul gis foy mujjé raison et motax ñu gis leen gën dugg ci mais par raison politique wala ngeen xamanté non bokki ñu dara wala wax deug yalla sékku ñu dara ñuy jappalé di and ak animateur polyvalent ni ñuy andé ay commerçant duñu commerçant ni ñuy waxé ci question yo xamné question yo dañu jappalé ay question national ñepp lay lal dañu jappalé dossier bu Khalifa Sall dossier bu Karim Wad dossier yo xamné lér nañu né fi Coumba am ndey ak Coumba amul ndey la faw ñu taxaw ci ndax té Coumba am ndey ak Coumba amul ndey lolu wërul lolu moy yow mbossé ëlëk ah waaw bo amulé doolé bës bo amé problème ci kanamu yoon mais ñu def la Coumba am ndey Coumba amul ndey lolu est ce dañ ko wara sétan man duma xaar ba mu daanu sama kaw pour né gaay walu wuy wallo dédét dang koy seen félé kay mu lén né li du dëgg du yoon ñu and jox fay daay buñu andulé ñu xodéku wallahi di nga lakalé day yéx rek way du fanal al di nga lakalé té nak bëgguñu sétane Sénégal tak bëgguñu sétane Afrique tak jamono njam dafa tak jamono colonisation dafa tak fu mu nekk ni mu ngi takat di wëy di tak bay waja raf bay waja sanku dafa doy ñun Sénégal ñun Afrique jam lañu bëgg jam tamit bokk na ci yonal yon doxal yon ta Khalifa Sall liñ ko tek du yon bu jeng la Coumba am ndey ak Coumba amul ndey la ta waruñu ko sétal légui lan nga xalat ci dialogue politique bi jamm lañu bëgg jamm ci lepp xacc bu waxtaan amone ñun amna yu bari yo xamne duñ ko def donc buñu woté waxtaan japp nañ né war nañ waxtaan waye waxtaan bobu na doon waxtaan bo xamne liko lal deug la du politique politicien donc motax ni di wax nan waw beugunu Aliou Nguy Ndiaye jité ko dañu bëgg waw président Macky Sall mo wara jox garantie askanu Sénégal mais waxtan bi ni rewul ak waxtan yaka jitu waxtan bi waxtanu ful lay doon waxtan bi li ci tukke ah nako sam bu ko defulé kenn du am koluti ci mom ndax té mo fi waxon né sama rak sama mbokk du musa am décret de nomination nomé na rakam mo fi waxone gestion sobre et vertueuse wax deug yalla gis nañ fi gestion patio waaw lek ak seigneu anul rewmi lim fi waxone bari na te mu deud ko manam président Macky Sall 2012 ak légui day wax lum dul def day def lum dul wax donc mom mo wara joxe ay garantie ne ka président Macky Sall bi kat président Macky Sall bu bes tak la bu safa nok li ngeen xamone bu joxe garantie yoyu pour ñun war nañ fa dem ndax té kat tok fi di mëk gëna nañ la ci machine tok fi di marche tok fi di xex tok fi ñu lay tëj wax dëgg yalla tal nañ lu ko ëpp tal nañ lu ko gëm askanu Sénégal nak jëral nañu lu nekk
bala ño egg fo xamné manam jaruko nañu waxtan nañu diso te ñu respectanté ndax té kat Afrique bari na ci ay réew yo xamné bu fa ay amé ginaaw yalla ñakum démocratie la ginaaw yalla jaay doole bi la gis nga mala boko jaayé doole sax waaw bu yagge mu ëlbeuti ko jakar lak yow ak lu mu néw doole rawati nak askan nak bëgguñu li xew ci yenen réew mu am fi bëgguñu ñak jamm waaw bu am ci réew yu bari ay yu am ci réew yu bari waaw te biru élection ak biru démocratie bok na ci liko indi donc président de la république ak ñi nga xamné ño nek ci kujje bi waaw won nañ xol nak lañu fexé bo waxtaan wayé fi may danalé moy dialogue bi mënul nek rek dialogue processus électoral carte yek mbagn gatché bek caution bek parrainage bek deug la amna solo nañ ci waxtaan ndax té ñu ngi genn ci élection présidentielle bo xamné ñenti candidat sur djuroom andu ci d'accord ci dialogue bi warna porter ci mbiru jang bi l'école est en crise ci mbiru wergu yaram santé bi elle est en crise ci mbir yu bari sinon bu nekké dialogue politicien dialogue processus électoral day rek gëna deugal gëna saxal gis né politicien yi tant que mbiru élection tant que sen candidature ce n'est pas en danger ñom mbiru askan wi yittelu len or ñun liñu gëna yittel moy mbiru askan wi ñu wa Frappe France dégage et ñoo japp né dialogue bi wonna mën waxtaan ci mbiru France CFA wonna mën waxtaan ci APE wonna mën waxtaan ci dogal yu am solo ci walu kom yi président de la République di jël te deppowul ak jëriñu askanu Sénégal waye bu féké mbiru processus électoral rek ëlëk yow Khalifa Sall ëlëk yow Ousmane Sonko ëlëk yow Idrissa Seck ëlëk yow Aïda Mbodj di nga am problème ci walu politique askan wi deddu la sétane la ndaxte kat crise éducation waxu len ci du ngeen ci marche du ngeen ci xex say buñ lañ samé grenade lacrymogène mbiru élection la gisuñu fi parti politique bo xamné sanni nañ ko grenade lacrymogène japp nañ jitam ndax day xex mbiru wërgu yaram ndax day xex mbiru mbey mi mbiru baykat yi lolu nak famu setat ko ñun liñu gëna yittal moy jafé jafé askan wi tay ji ni waron nañ japp ay opposants ndax ñu ngi marche di lakal président Macky Sall ci walu karangé bi ndax té dé bi dafa doy ray bi dafa doy jeune yi dafa doy dialogue bi nak dafa wara porter ci lolu acteur yi nak war nañ wax ci lolu buñu waxul ci lolu wax dëgg yalla ñun xamuñu ci ñom dara légui nan nga xalaat ci ñaar ñu jëtte proposer pour ñu jitt ko mu professeur Babacar Gaye ak Mazid Ndiaye li am solo dal moy ñi sék dialogue bi buñu amé consensus d'accord ci ñi nga xamné ñom ñoy jité ñom ñoy faciliter manam dialogue bobu ñun amuñu ci ben problème wayé c'est vrai que Aliou Nguy Ndiaye Aliou Ndiouk Ndiaye la wax dëgg yalla Aliou Ndiouk Ndiaye mom wax dëgg yalla koku mom mënuñu am koluté ci mom waxul dëgg ci walu pétrole bi mom mo organiser élection yi ci anam yo xamné ñaaw na koku mënu ñam kolité ci mom waaw koku mom il est disqualifié légui nak budé ñiko sék am nañ d'accord ci diw ak diw ak diw alhamdullilah mais déjà nañu rafetlu le fait que président Macky Sall ak ñimo andal né nañ d'accord nañu pour que mu nekk une personnalité indépendante nañ ko rafetlu parce que nañu fatali li amone avant élection présidentielle dafa né duma ko def bi pa néna nanguna ko def waaw nañu ñaan yalla affaire bobu antu mu don gënal pour askanu Sénégal sepp lan moy sa dernier mot moy ñu xamné benen Sénégal mëna am benen Afrique mëna am te dañu wara fexé ba suñuy gëttu dom suñuy gëttu sëtt ñu ubbi ko ci benen Sénégal ndax té Sénégal bi Sénégal ndol la Sénégal torox la Sénégal ñakum xey la Sénégal fébar la Sénégal jafé jafé Sénégal njaxaré benen Sénégal bobu kenn duñu ko defal kenn duñu ko xalal kenn duñu ko tabaxal ñun ñokay tabaxal suñu bop ay walen ñu jokk ay walen ñu and fexé ba benen Sénégal bobu ñu taxawal ko ngi lay jaajeufal di la remercier.